بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكي غيناو بن لن نيو نيوغي نيواتا غين تي سيني جوروم نياريلو جاتاي تي جاتاي تفسير القران الكريم يي اندك يين تي بير ويرو كوروي تاي نيو ورا تفسير سار وي تود الليل سورة الليل موي سار وي تود غودي li tax ñu tuddé ko suratul layli moy ndax sar wi dafa tambalé ci batub wal layli sar wi tam bokku ci sar yi nga xamné borom bi subhanahu wa ta'ala dako tambalé ci wat mu wat ci ñett mbir laata muy wax lim bëgg wax mu tambalé sar wi wal layli ma ngi wat ci guddi guddi ak nim yéme nga xamne bu ñëwé ci nit ñi noppulu muy lu suturlu ñu man di ci nelaw mom guddii bu ñëwé kenn du ko mëna andalé kenn du ko fi mëna jëlé luddut né yalla kessé kessé moko man guddii gogu ma ngi wat ci mom wal layli ma ngi wat ci guddii iza yakhsha bu fekente né murna beccëg bi bamu lëndëm murna beccëg bi bamu lëndëm ba jant bi dugg ci biir wan nahari ma ngi waar itam ci beccëk beccëk itam di lo xamne day leer nañ bu ñëwé ci la nit ñi liggéey di ci dox seeni soxla di ci jëflanté di ci sonno ngir sakku luñu tedde ak luñu dundé beccëk bobu wan nahari ma ngi ci waat beccëk iza tajalla bu leeré nañ bu jënt bi fenké ba feñ wama qalaqa az-zakara wal untha ma ngi waat itam ci ki nga xamne mo bind goor ak jigen te koko mo yalla subhanahu wa ta'ala wala sax man na tek itam wama qalaqa az-zakara wal untha ak bindu goor ak jigen mom itam muy lu yeme lo xamne yalla rek moko man amul kenn ko xamne man nga am dom ne faw day nek goor mba faw day nek jigen yalla rek mom moy xol lu ko neex ci ciobarem mu may la ko waxna ci alquran ne mom may may kuko neex jigen ma may kuko neex goor wama khalaqa az-zakara wal untha ak ki bindi goor bindi jigen bim waté ci ñett yoy ba nopi nak mu dogo wak dali wax limi wat lumu limi wat moy inna sa'yakum la shatta lima mana wat moy seen jëf yi wuté ne lol yeen doomu adamay ma len bindi de ngeen bok ben borom bokk ben aduna bu ngeen nek waye seen jëf yi day wuté la lol bokku de amna ci yeen ño xamne dañu reer am ci yeen ñu xam amna ci yeen ño xamne jëf yu baax lañuy jëf waye amna ci yeen ñu jëf yu bon amna ci yeen ño xamne ay yiw rek lañuy def waye amna ci ño xamne yu bon rek ak ay safaan lañuy def inna sa'yakum la shatta tamen yalla xamna lepp lima leen xamal nak moy fa amma man a'ta wattaqa ki nga xamne mi ngi joxe alalam ci yoonu yalla di dimbali nit ñi di dimbali nit ñi ci dolem di dimbali nit ñi ci xelam di dimbali nit ñi ci lako yalla wërsegal ak ci dara jam wattaqa mu boole ci ragal yalla ba nopi tam wasaddaqa bil husna mu deggal l'islam deggal itam aljana ji may fay ñi may jam bu ëllëgé deggal fay yu bax yi may fay sama jam ñi ma doon jam koko day fasanu yassiruhu lil yusra dinañ ko yombalal yoon wu yomb wo mu jaar yoon wo mu bëgg te diko sabablu te moy gëmma dima jaamu ba nopi tam deggal sama ay fay dinañ ko yombalal aljana dinañ ko yombalal aljana joy nga xamne mom la gëm ba nopi diko sax li ci dox yene ko xawon nañ ko way wa maman bakhila ki nga xamne nak da nay dina gëm li kenn niveau du jappale kenn du joxe azaka du saraxe du dimbali kenn ta yalla tax dafa ne ci dara jam dafa ne ci alalam dafa ne ci tam dafa ne ci am xelam wastaghna ba nopi tam mu tok foyu li nga xamanteni di reey reey ci kaw nit ni ne man soxlaluma ken dara kon nak du am ci soxla ken yeen soxlawon wastaghna mu tok rek japp ne mum dal mom rek mo meuna jariñi way ken munu ko jariñ ni nga xamanteni ba nopi tam kazzaba bil husna mu weddi li nga xamne moy l'islam weddi fay gu bax gi may fay ñima jaamu bu ëllëgé ko kay day
façon de faire des choses, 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 façon yassiruhu lil usra dinañ ko yombalal yonu jafé wow mu jaar tamay baña gëm l'islam baña sak lu bax ta koka su démé bay téxé di wama yughni anhu maluhu iza taradda alalam joju mu amone du ko jariñ dara iza taradda bu dugg ci bammel alalam joju mu amone du ko jariñ dara iza taradda bu dugg safara su téxé di ñëwé alkane yalla ñew di dal ci kawam ngir lam jëfoon alal jam amone don ko bako ba tax faalewul kenn ba te ko jaama yalla du ko jariñ dara yalla waxna ci benen ay ne yowmal qiyam ke dara du fa jariñ len kenn lumay xol bu set alal ak ay dom du fa jariñ kenn lu xol bu set yowma la yan fa maalum wala banun illa man atallaha biqalbin salim kul wama yughni anhu maluhu iza taradda munna inna alayna lal huda ci ñun yalla ci la ak njub nek ñun ñoy xol ku ñu neex ñu jubal ko ñun ñoy xol ku ñu neex ñu jubal ko waye nak may nañ doomu adama xel mëna xol yoonu bax mëna xol yoonu bon tan wan yoon la ci jaar wa inna lana ci ñun ñi la nek lal akhirata wal ula aduna ak al akhirah lepp ñoko yor ñoy wërsegal jamm bi ci aduna ak ci al akhirah ak mujjem ak ab tambalem lepp ñun yalla ñoko yor té nak fa anzartukum khuppna len warna ren ma ngi leni xamal naran talawa sawaro xamne sawara wuy lakkela te bindina ko ba nopi mu tok di xaar ñima weddi nga xamne duñ dimbali kenn ba nopi di reey reeylu ba nopi di ma moy fa anzartukum ma ngi leni khupp di den motandikulo naran talawa sawaro wo xamne sawaro wu mana lakkela sawaro we nak lamay metti metti la yasulaha illa al ashqa du ca dugg lu may ki texed ñata xed ñoy duggu ci sawro wowe ñata xed ñan la allazi kazzaba wa tawalla ko xamne da nga weddi yalla weddi bispench weddi la yalla fay jam ñi bu ëllëge yowmal qiyam wa tawalla ba nap nga wana gina faale wo dara ci li yalla digle sa yoon ci li yalla tare koko moy duggu ci sawro wowe ñoy al ashqa ñoy al ashqa ba ma xelal ba nopi nak mu wax benen kurel bi nga xamne ñom ñoy texé di duggu ci genen kër ga munes ashqa muné sawara wo wi wa sayu jannabuhal atqa dina sori lol ñi ragal yalla dañ ko sori dañ sori sawara wo ñom duñ ja tabbi ndax ñom dañu ragal yalla motax waxo na ci benen ayene innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaka anha mubaadun ñi nga xamne dañu am sama yermane gem tayuk yalla ba tax ñuko daan faggu ñom day sawar wowe dañ ñu ko soreel ba nga xamne la yasmauna hasisaha duñ deg sax rythme wala harga di lan xegn wahum fi mashtahad anfusuhum khalidun kon wa sayjannabuhal atqa ñi texe ñep dañuy sori sawara wow ñi texe moy ñan moy ko xamne allazi moy ko xamne yuti malahu yatazakka day joxe alalam ci yoonu yalla day dimbali ñi ñak di dimbali ñi aajeewo di dimbali jirim ñi di dimbali ñi mu tané diko def ngir jëm yalla ngir selal bakkanam ngir labal xolam ngir defat ay jikkom ngir sakku tiyaba yalla da bokoy def itam wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza du sakku ci kenn ak fay du sakku ci kenn mu koy tek fenn mba ñuko jox jox dara jam mba ñuko cey sande ka geureum mom da koy def rek illa ibtigha wajhi rabbihil a'la ngir sakku jëmi boromam kesse day def lu bax di dimbali nit ñi di jaamu yalla te yalla kesse motax mu koy def bëgg def ko ngir bëgg ko tag def ko ngir bëgg ñuko ci fay def ko ngir bëgg bu defé li tay mom tam bo ëlëgé mom tam ñu def la ko nangam ba muy sentu ay intérêt dedet illa ibtigha wajhi rabbihil a'la da koy def ngir jëmi borom mom di jëmi borom mom kesse koku nak la yalla wax ne bu faato ba dajje ak man wala sawfa yarda dina kontan dina ko fay bamou bek dina ko fay bam nan doyna dina ko fay bam nan li nga may jox day jefuma luñ toll wala sawfa yarda dina ko jox bamou bek ay
lu bare bare ci mufassirun ni neñu mi ngi waccion ci sayyidina abubakar siddiq ndax sayyidina abubakar siddiq yalla da ko mayon alal mu daan dimbali ñi ñak di jënd ay jaam di leen gorel ba amna lu bare bare ci ay jaam yo xamne gorel ne la mom sayyidina abubakar siddiq ngir sakku ci jëmm yalla ta bam koy def yalla rek tax mu koy def yalla rek mom motax ñukoy def lu bare bare ci mufassirun neñu ay bi sayyidina abubakar siddiq motax mu wacc kon mom mo ci jitu waye bepp juditam bu def lu melni limi def itam da ngay dugg ci biir li yalla digge itam insha allah da nga cey jot da nga cey jot wax nañ ne ben bis yaronte bi sallallahu alayhi wasallam masna and ak len ci sahaba yi ñu dem baqiya moy armel yi nek fofu ci medina don ziyara ji way fatu yi ak di len ñaanal bañu duggé ci armel yi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dan day amul kenn ko xamne di nga fatu ludun ne dinañ la wan sa dekk wayu aljana ak sa dekk wayu sawara sa dekk wayu aljana ak sa dekk wayu sawara nga xana bal ñaari kër gi nga wa dekk mom ci ñaari kër yu yalla wan na lako bama waxe lu sahaba yi nako a kon ndax jar na ñuy gor goloti mba ñuy sakku dara gannaaw yalla prepare na fañ jëm ba nopi yent na len ha kay jaamu len yalla ndax yalla dina bind may len am xel wal len yonu bax ak wal len yonu bon legi nak kullun muyassarun lima khuliqa la kenn ku nek ci yeen keur ga yalla bind na fa lay jëm jëf jëf joji lay jëf may ku yalla nam ci yow ngay texé dem aljana bu ëllëgé jëfi wa aljana ngay jëf ku yalla nam ci yow nga texé aljana ak dem safara bu ëllëgé jëfi wa safara ngay jëf kon ku nek ci yeen fa yalla préparé mu jëm fa fofu la ko yalla tagal mu jëf jëf joja bama xelo ba nopi ne mom yentou sallallahu alayhi wasallam mu jang ay bi ay yi fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fa sanyassiruhu lil usra kon yalla nagn yalla may deg ak top ñi dañ dox dajé inshallah ci benen jetaay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.